di jël nuyoo bi ak ziar yëpp di ko teg ci loxol sëriñ Aliou Sène mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi daara ji mu jàlleel ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi fi ñëpp kilifa yi invité yi waajur yi sunu mbokk sëriñ daara yi ak sunu mbokk donga daara yi mu mel ni xam naa ne waxtaan yi ñu sàkku ci ñun danañu jéem lu ñu man ngir mu tënku insha allahu taala ginnaaw buy ndokkeelee sunuy doom wala sunuy rak wala sunuy jarbaat muy kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo mokkal téereb yàlla bi borom bi defal leen tawfiq ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoom lay sàmme téere bi yàlla mi wax ci alquran ne moom moo wàcce alquran te moo koy sàmm sàmm googa dafa am ay jumtukaay yu tax mu sàmm jumtukaay yooyu ne da caa bokk dën ñi way mokkal alquran yi dën ñi way mokkal alquran yi ci jumtukaay yi yàllay sàmme téere bi la bokk bal huwa ayatum bayyinatun fi suduri alladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun kon ñu ngi leen ndokkeel bu baax a baax di ci ndokkeelaale daara jëpp personnel bépp bàyyiwuñu kenn xam naa mbokk yi fàttali bu gàtt rek la ñuy fàttalante ci lu jëm ci li ñu fi dagale muy daara nekk loo xam ne jullit bu nekk war naa am yëg-yëg sa diggante ak moom war naa am ak lëkkoo sa diggante ak moom war naa am say taxawaay ci moom waxtu yi duñu may ñu guddal ci leeral daara yi démb la ko dala ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nëgë ni waaye mënees naa indi daara rek indi bu gàtt ci taxawaay bu mas a am naka jekk fii ci réew mi ñu nekk bu ñu waxee daara nag mooy barab bi ñuy jànge alquran ñun boobu lañ jublu ci daara dootu léeg-léeg nga dégg daara yu ndaw yi daara yu digg doomu yi ak daara yu mag yi jublu ci yeneen daara waaye ñun bu ñu waxee daara ji ñuy jànge téere yàlla yi moom tax di wax réew mi nekk di Sénégal nag daara moom dafay yàgg am taxawaay lool taxawaay la yàgg am lool ci wet yëpp bu dee wetu pas-pas bi li tax yàlla bind ñu muy ñu gëm ko bañ ko bokkaale ak dara réew mi ñu nekk di Sénégal daara liggéey na ci liggéey bu rëy ba tax askanu Sénégal téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ba ak juróom-benn ñeen ñi di wax lu ko ëpp nekk ñoo xam ne gëm nañu ne borom bi kenn la ak la mu làmboo lépp ci arkaanul iman ci ponki ngëm yàlla gëm nañ ko kon liggéey boobu muy wàllu pas-pas def nit ñi li leen taxoon ñu gëm li ñu war a gëm fii ci réew yi nekk di Sénégal daara liggéey na ci liggéey bu rëy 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 ndax ku ne xam na ne fii ñu nekk di Afrique sowu jant Sénégal moo nekkoon capitalu AOF muy Afrique occidentale française waaye fii lañ daan jugee di dem ci réew yi ci def waaye jeexi ci daara tax na ba réew mi ñu daan jugee di dem ci réew yi ci def di leen noti wala di fa jeexitali wala di ko gouverner ji ci jamonoy colon yi
réew mi ñu siège woon def ko seen capital daara xeex na fee ñoom ba ñoom pas-pas bi leen taxoon a jóg muy tasaare lu ak bokkaale tasaare ak ñàkk gëm yàlla gu sax loolu daara xeex na fee ñoom ba gañe leen ci terrain bi ba Sénégal jullit yi ëpp ci lool te bari na réew yooyu dem yeneen yoo xam ne ñoom siège wuñ fa woon ñoo ko doon gouverner naam waaye nag nekku doon seen capital nekku doon capital AES réew yooya Sénégal ëpp leen pourcentage bu kawe ci wàllu ay jullit yu gëm yàlla loolu kon liggéey boobu lan moo ko liggéey mooy daara bu yemoon foofu képp mu doy ndax mbokk yi li ñu fi yàlla indee weesuwul ñu gëm ko bañ koo bokkaale ak dara bañ ko bokkaale ak kenn pas-pas bu sell boobu bu daara liggéeyoon loolu képp mu yem ci ba gañe terrain bi mu doy daara ci wàllu waxtu yi moo ñu dul may ñu détaillé ndax benn bu nekk mën na waxtaan bu dee ci wàllu jikko daara liggéey na ci Sénégal liggéey bu rëy jeexi ci daara nga doon doomi daara ji jàng ci daara ak nga ñàkk koo doon ñoo yem jeexi ci daara day répercuté wu maanaam day jeexital ci yow jikko yi daara def nit ñi jikko nag ñaari jikko rek ñoo am ñaari xeeti jikko mooy jikko yu baaxul ak jikko yu baax daara bokk na ci lim def xeex jikko yu bon yi di defar ab société ba jikko yu bon yu baree bari daara dindi ko ci askan wi waaye def ci ñoom jikko yu baax yu baree bari loolu moom daara liggéey de kon ci wàllu jikko loo xam ne moom it bu ca yemoon mu doy ci muñ ci doylu ci modeste muy suufeel sa bopp ci yaatu ab dënn ci mën a bokk li nga am ci mën a bokk li nga am loo am bokk ak nit ñi nga xam ne doo nekk kuy wéetoo Sénégal ni ñuy dundee ku ne xam na ko borom kër maanaam kër goo dem wala kër yu baree bari bokk yi daara yar ñi nga uuf nangami borom kër seen ron ñi ngi uuf nangami borom kër seen ron ci daara yar du xam dund moom dong mukk li muy xam mooy jamono ji rek ay jarbaata ngi fi ak ay soxnaam jarbaata ngi ak soxnaam rakk nekk fi ak soxnaam wala sax doom nekk fi ak soxnaam kenn boole leen couvrir ñoom ñëpp yor leen loolu daara moo koy def ci nit kon bu dee wàllu jikko daara liggéey na ci mbokk yi liggéey bu réeré am ci jeexit yu bare bari sunu relation sociale sur le plan social daara liggéey ci liggéey yu rëy ci ni ñuy jaxasoo suñ biir yërëmante gi nekk suñ biir wegante gi nekk suñ biir jàppante gi nekk suñ biir bëggante gi nekk suñ biir dimbalante gi nekk suñ biir loolu daara liggéey na ci liggéey yu rëy yoo xam ne moom it foo xool ci suñu dara gis ko surtout Sénégal ku ne xam na ne aleykum salaam wa rahmatullah ku ne xam na ne yii ma wax ay melokaan la yu nekk ci ñoom jàppalante dimbalante bëggante yërëmante loolu ci société bi daf ci nekk ba nga xam ne suñ vie sociale suñ dund suñ jaxasoo day nekk lu yomb ci ñun te loolu daara liggéey ni ci moom it liggéey bu rëy bu dee ci wàllu culture daara liggéey ni ci liggéey bu rëy ci Sénégal melokaan yi nekk ci ñun culture yi nekk ci ñun ba koo xool nit mu nekk nit ku yiw loolu daara liggéey ni ci liggéey boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko nga jaar daara ak nga ñàkk a jaar daara bari na yoo xam ne da nga ko jomm ci sa culture sa melokaan moo xam sa col la moo xam sa lu mu doon da nga ko jomb koo sol jomb koo nangam te fekk ne jeexi ci daara moo ko waral bari waa na xale yu ndaw xale yi nekk ci daara yi képp ñoo xam ne buñ nee junet dootuñ mën a sol tubay ju gàtt dootuñ ko mën a sol te buñ demee ci yeneen culture yi da ngay gis seen moromu wayjur wala seen moromu maam sol tubay ju gàtt di ko doxantoo ci mbedd yi waaye Sénégal moom ngir nga gis ci loolu da ngay mel ne ko jommi boo gisoon mag mu sol kilot da ngay jommi da ngay mel ne ko jommi kon culture Sénégal daara def na ci liggéey bu réeréy ba saxal ci culture bu yiw bu rafet boo xam ne ñun ñëpp xam nañ kon loolu ci ay liggéey la yoo xam ne jeexi daara la mbokk yi bu dee ci wàllu économique yi daara liggéey na ci liggéey bu rëy wala bala ñëw ci économie nañ ñëw ci environnement bi nañ ñëw ci jaww ji mbokk yi borom bi dañoo wax ci alquran al karim ne
bokk na ci li tax mu wàcce ñu ci suuf si mooy ñu dundal suuf si ñu dundal ko. doomi daara la daara defar ba nga xam ne moo mën a sanc ab dëkk sanc dëkk Sénégal dana ñeewaana waxuma amut de waaye musuma koo gis koo xam ne beneen daara bi moo ko tàggat ba mu tàggatu mu am pas-pas ak ñeme dem sos ab dëkk gor ab àll dëkk fa nekk fa gisaguma ko waaye gor ay dëkk dañuy wax ne yoonu murid képp 571 villages yu nekk Sénégal juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci ay dëkk yoo xam ne xam nañ ne yoonu murid ñoo ko sanc kon loolu ñoom dundal suuf si ku sanc dëkk nag ak la ci aju lépp ci misaal Touba gii rek benn la ci dëkk yooyee nekk deuxième ville Sénégal ab sëriñ daara bu ñu naan Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko sosoon moo ko sancoon te noonu lañu mën a jëlee ñim tàggat ñi njar ñëpp noonu faneen foo dem noonu kon dundal environnement bi ci wàllu jaww ji dund suuf si dund daara liggéey ni ci mbokk yi liggéey yooyu rëy bu ñëwee ci wàllu économique noonu économique ñu jëlee ko ci ñu jaara ko ci mbay daara damay faral di wax ne rawat na nag ñu mat a bàyyi xel muy daaray démb daa amoon rôle bu rëy bu mu doon joué ci société bi ci wàllu wii may bëgg a wax léeg-léeg nga dégg ku naan la daara yu njëkk ya njàng ma daf daan yàgg da nga fay am fukki at ak nangam daara di daan tardé nit ñi déedéet nag mbokk yi demul noonu de daara yu njëkk ya ba léegi ba ci daara àll yu taxaw yi ba léegi daara nekk ci àll bi te taxaw ci yar ba war a am ba léegi lii ba wax ma nga fa daara yooyu mbokk yi lan moo ko wutalee suñ daara internat yi man daara internat laa yor comme ñëpp kon sabatuma internat waaye nag damay wax li am daara yooyee buñ ci ñuy formé buñ masaan noppi ci moom mu mën a dem ci société bi demal boppam la daan def maanaam damay wax ne ñu tàggat la ba boo nekkee ci ron ak garab teen xool garab gi mën a wax ci garab gi ne maanaam nangami xer mi ngi ci ay xer nangami gayet garab gi mën na koo génne garab gi mën naa génne nangami jën boo doon dagg lee aw jën la mbokk yi loolu tàggat la xam-xam la ndaw ñi ko doon loowoon garab tey laaj leen lan mooy aw jën xamuñu aw jën ñu tàggat la ba boo demee ci àll ba di wuti ay xer boo di wuti ay jën lu yàgg doo fi indi ni nga di ab roq doo fi indi roq aw jën ngay indi ndax ab roq yéen wutum néeg waaye booy dagg ay roq lu yàgg doo fi indi aw jën ndax aw jën ku koy naafee yaakaar naa ñaari càll ak ñett boo ko yëkkatee da nga am jafe-jafe kon loolu mbokk yi xam-xam la yemuñ ci loolu ñu tàggat nit ki ba li muy dunde moo koy bay li muy dunde mën na koo bayal boppam fi muy dëkk mën na ko defal boppam daara loolu na de bu ñu sànnaf ci yow mën ngaa dem bertee sa dëkk ndax ci ngay dëkk tàggat nañ la ba nga mën ko wutal sa bopp la ko dale ci for ga tax ga ngir fa yéene sàkket daj wut ay xeer daj ay laat ñëw laatu say laat sàkket ba mu sotti sàkket yu mel ni toox sàkket boo xam ne ndox du ko jaar fenn mbokk yi loolu ab liggéey la suñ dëb daara ci ndànnab ci moom daana mën la boppam loolu sàkket bi ngay sàkket damay faral nga ne mëf bi ci kaw ak bi ci suuf fi ñuy daje lu yàgg duñ rombante day tolloo comme ab miir boo sàkketee ba noppi ba daaj taw sàkket maanaam day maase nga jaare fee xëpp fa potum ndox dara du jàll ci biir loolu mbokk yi mooy yow fi ngay dëkk mën nga koo waajal sa bopp la ko dale ci kon for ga tax googu ma wax boo faree ga tax ba noppi boo sàkkatee ba noppi moo xam sàkkati xat la sàkkati seren la lu nekk ñu tàggat la ba nga mën ko defal sa bopp mbokk yi daara loolu doon defar ci nit bi nga mën a wut yett sam ñax ñëw dënd sa dënd rabat ko xadd say néeg ba fa ngay dëkk kon li ngay ci gàttal daal mooy fa ngay dëkk moom yaa koy defal sa bopp ba lal ya nga daan def sax dawoo ci xaar ab tubaab dawoo ci xaar ministre métallique wala ministre bois ak yaa daan defal sa bopp say tóor daaj say tagar wut si ngay tëdd mbokk yi yaa daan defal sa bopp say saaku
defal sa wutal sa bopp sam ñax defal sa bopp say pajaas da woo xaar mat laa mbokk yi kooku mooy ki ñu doon defar kon moom bu noppee ak dundam moom mën naa dund sans mu sukkandiku ci kenn xam nga ñun li ñu sonal mooy ñun léegi dañoo bàyyandiku société bi dañoo bàyyandiku lépp dañ koo sukkandiku si ñëpp maanaam lépp boo gisee affaire yi lu cher jaaxal ñu fu ñu toll di dund ay problème mooy dañoo sukkandikootu suñu bopp léegi ñun lépp lu ñuy dundee fu ñuy dëkkee lu ñuy sol suñuy dàll suñu lépp mbokk yi dañ ko sukkandiku ci ñeneen daara dawul def loolu bu dee li muy dundee mbokk yi la ko dale ci tàggat nit ki ci maanaam ji moo xam ab gopp ngay jiyee da ngay tobbi say tooba bu dee tooba dugub nan lay soree tooba gerte maanaam tooba ñebbe nan lay soree bu dee ñebbe ji law ñebbe ji diggante bi ñebbe yi wuute yi nan ngay jiyee seeni diggante ni nga koy ba xam ne booy tobbi bës yi wala saaño wala mboq ak booy tobbi suuna lan moo wutale seeni tobbi ñoom seeni tracé lu koy sorele mbokk yi loolu dañ ko doon tàggat ni ko xam ko nga tàmbali jàpp machine ñu defar la ba nga xam ne larmet bi ni nga koy installé ni muy jiitoo ñaari foogu yi nga xam ne ñaari foogu yi bu jiitoo larmet bi loo ji mu yàq ko ni ngay téye ndaraan yi ba fas ci mën a dox ca du yàqu mbokk yi loolu dañ ko doon tàggat nit kon li ngay bu ko defee nag ca lay ji gerte ca lay ji dugub ca lay ji ñebbe ca lay ji lépp lim daan dunde kon mbokk yi lim daan dunde daara daf daan tàggat nit ngir mu mën a dundal boppam daara loolu la xamoon kon ñu bàyyi ci xel ci ne kon daara dafa yàgg investir ci askan wi société bi dafa yàgg amal njariñ askan wi askan wi waru koo ignoré mbokk yi askan wi waru koo ignoré benn yoon di lu mat a bàyyi xel kon ci ne kon wet googu bu dee wàllu économique ci suñ jamono yi ñu nekk daara ci muy tàggat def na ci moom mu def maanaam suufeel boppam def ci moom mën a muñ def ci moom bañ a yàq xam nga mën a muñ mënut a weesu nga yelwaani luñ la sarax lu mu neex ñu ngi koo mos te indiwoo ko ci daara ji te mbokk yi dañ la ci daan tàggat ba sarax bi lu mu neex doo ko mos da nga ko indi ci daara ji boo ko indee ci daara ji yow mi am pot bu fees ak ci am digg ak ci am lu suufe ak ci amul dara yéen a koy bokk yàq ci bool bi ngeen bokk kooku doo fuuyu mbokk yi doo fuuyu loolu kon daara daf ko def ci nit loolu mu tàggat ci nit ki nag moo tax ba day yomb ci moom ngir mu liggéey dama koy faral di jox misaal ci Sénégal li fi gën a siiw muy commerce bu dee secteur économique maanaam bu dee wàllu métier yii foo dem doomi daara yi ñoo fa man loolu moom amul ndaxte maanaam maçonnerie ci wàllu maçon doomi daara yi fa ëpp wàllu maçon tabax ña yor turéeli laa wax de maanaam bu dee yow mi yor architecte ba nag mën naa planifier léegi defal sur le plan architecture defal la acteur waaye lay tax kër ga tabaxoo ba aar la ab turéel la koy def loolu moom doomi daara yi fa man lan yi ñu tëdd toog yi ñu toog ministre koy defar doomi daara yaa ci ëpp oto yi garage mécanicien yi doomi daara yaa fi ëpp mbokk yi foo dem ci wàllu métier yi laa ne doomi daara ñu ëpp loolu ci lu leer nañ ndax lan mooy ci jàng alquran day jàng ba am diplôme bi gën ci diplôme yi alquran nekk ci ab dënnam waaye dañ koo yar defar ko ba mu gëm ni daa war a liggéey bu dee keneen nag xëy na am na diplôme yoo xam ne boo ko amee rek boo ko waxee rek mu ne la man du ma nit ñooñu du ma ay mine baro ay jàng métier yooyu passé naa ko man damaa yor réew mi waaye boo mënee yor réew mi ci amoo place boo yor réew mi doo jéem a liggéey daara nag bokkut ak ñooñu mbokk yi kon dañu bàyyi xel ne daara dafa am nu muy def ci nit moo tax boo noppee daal di yor sa kees ñu jël sa kees ak kees dafa nekk ñetti sondeel ñaari paquet su ngam ak ndeysaan sa mbuusu tàngal ngay wër di jaay fi ngay jaar doo am benn complexe ndax da nga daan fa jaar naan daara bi daaraan ak sara ndongaañ tey nag da nga fay jaar naan jënd leen yàlla wanoo tey jënd leen ngay wax seen nga dongo daara ku ne xam na kees yi léegi kees yi daanaka xewi na waaye bi kees yi am day gis dongo daara boo xam ne da ngay yaakaar ne kii sumun lay tari maanaam li nekk ci kees bi lépp da koy lim ci benn tuuti mu lim lépp lay lim waaw mokkal ko maanaam lépp lay lim subhanallah mbokk yi loolu daara moo koy def ci nit bu demee ba jàgg mu nekk kees ba jàgg mu boole ko saak ba jàgg mu nekk taabal mu tiim ko ba jàgg mu nekk ab cantine
li ma lay wax boo ci bëggee xam lu leer ba xam ci daara toll yor jaaral marché Ocass wala nga jaar marché Sandaga wala marché Asalam jaar fa ak yor dugal mbedd bi defal sa bopp say natt bopp koo gis mu yor ab jub daaraa ko defal marché bi boo ci jaaree yor da nga xam ne fii daaraa fi nekk koo gis rek ma yor jub alxuraan wala mu ngi yor jub xasidaam loolu ci ngay nattoo ba xam daara ban wëstu la am ci marché bi mbokk yi ba muy màgg ba nekk magasin ba nekk lu rëy entreprise bu rëy ay doomi daara fi gérer entreprise yi gën a rëy Sénégal mës naa ko wax benn bis booba 2002 la woon yaakaar naa benn waay bu fa teewoon nag xam naa waxtaan daal bëgg na cee fii mu ne ma nag sëñ bi rek waxtaane am na solo waaye saa bu demee ba àgg ci benn dimension bi comme magasin yooyu nga wax faaw ngeen wut ku leen ko gérer wut secrétaire boo xam ne loolu tax ngeen xam ne jàng tubaab mënut a ñàkk jàng tubaab dafa baax daal ndax faaw ngeen wut ku leen ko gérer ma ne ko ñun ña ko doon gérer ba muy nekk ci kees ñu di ko gàddu ba mu nekk taabal ba nekk cantine ba nekk boutique mën nañ koo gérer léegi xamal ne mën nañ koo gérer mooy la nekk ca comptoir ba léegi suñ signature yi allahu lañ fay signé Muhammadu lañ xam lañ fay signé maanaam la yor capital ba ñoo ko gérer ne ko li am kay mooy amaana am nañ jarbaat wala doomi nijaay wala doomi bàjjen joo xam ne yéen a ko jëloon ne ko bu ngeen ko jàngalee da ngeen ko jox métier ngeen jàngal ko ba mu diplômé ci jox leen ko métier ñu ne ko kaay ñu sax la embauché la dañ leen a jàppale ci embauché leen seen i gars yi waaye ñun tëréwuñ ko yor mbokk yi kon loolu gis nañ ko day wax ne même day weesu foofu doomi daara yi ci nekk yëpp xam nañ ci dara Chine doomi daara yi ñoo koy nootee Chine Dubai doomi daara yi ñoo koy nootee foo fi dem opérateur économique yi gën a mag fii am na ñoo xam ne maanaam mus ñoo toog ci benn ban jàng leen daaraal ñu formé defar leen ñu dem ci nga xam ne li gën a yéeme mooy am na ci ñoo xam ne buñ doon dem fu mel ne Amérique tey dañuy ñëw wut ku leen jàngal anglais xam nga nit ki doon professeur anglais nga ne ko jàngal ma anglais boobu nag nga ne ko jàngal ma lii kaay jàngal ma lii yow yaa koy wax li nga bëgg a jàng wut sa kaye wut sa biir doomi daara ñu lay defee daal di koy tàmbali jàngul bee ABC jàngu ko de moom lan la yitteel mooy li muy bëgg a wax ak buñ ko laajee nangam lan lay tontu la bëgg nga jàngal ko daal nag ci misaal na nga def ni ñu koy waxee nga ne ko how are you maa ngi fi ñu koy waxee mu ne I'm fine foo jógee ni ñu koy waxee where do you come from maa ngi jógee Sénégal I come from Sénégal mu daal di tàmbali bind jërëb kayam nga ne la wax ñooy def ni ñu koy waxee mu ne how are you mu daal di bind xaalong alif bu aj waaw how are you lay bind loolu lay bind di ko jàng ba mokk maanaam nam doon jàng la ba am yéen nag lay jànge loolu nag su ñu boo gisee borom doomi daara di gaaw a jombule mooy li ñuy jàng moom dafa tàmm mokkal lu mu jàng dafay mokkal bu dee cëpp ñoo ko xabaar yi mun a am fine ñu ne waaye saa fu mu dégg engrais mokkal na ko bu yàgg conteneur yi ñëw ci port nga xam ne plus de 65% ci liy jaar port doomi daara yoo ko fi def bu génnee li état yi def li nga xam ne doomi réew ñoo ko fi def plus de 65% doomi daara yi ñoo ko moom mbokk yi kon daara dafa amal njëriñ société bi ñu dund dafa am taxawal ci bi ñu dund ñu war ci bàyyi xel baax may faral di wax ne ci jeexal mbokk yi waaye lu ñu amal njëriñ yi nag nan lañ ko war a taxawee nan lañ ko war a jàppee nan lañ ko war a jàppalee mooy góorgóorlu ba mu sax fi daara dafa amal njëriñ bi muy góorgóorlu ba mu sax fi seen nga mbokk yi daaraa ngi ci jafe-jafe de ñëpp a ngi ci jafe-jafe nag ñëpp a ngi ci jafe-jafe waaye daal daaraa ngi ci jafe-jafe rawat na sëñ Aliou seen ñoom ñii daara internat yi ñu ngi jafe-jafe de mbokk yi bidon diw li muy jar 28 250 wala 28 500 bidon diw waaw loolu bu dee bu si set nga sotti ci benn bu si set nga sotti benn xam nga borom kër gi nga xam ne day natt ñaari walaat moom mën naa bañ a gaawu yëg affaire bi doonte métti na ci moom waaye ki nga xam ne bu si set mu sotti bidon diw bu jar 28 250 wala 28 500 te waajur yi ba léegi yëguñ ne moom diw ba yokku na ceeb ba yokku na yi yokku waajur yi yëguñ ko seen yaram de kenn ci waajur bi ñu lay ñëw ba jàgg ñu ne nañ yokkal suñu Aliou Sène doo ko dégg ay bu bëggoon a yokku sax te moo ne li war am mooy waajur yi léegi xool ne kat ñun nangam ne daan fay bi ñuy fay loolu bidon diw kat mi ngi daan jar 8000 francs wala 12000 francs léegi bidon diw nag ñett dina daanaka waaye duñ yokk suñu fay duñ ko def de dañuy toog di seetaan suñu Aliou damay faral di wax ne dañuy toog di ko seetaan
daara problème bi am mooy seetaan mi moo bari te léeg-léeg nag ñi ci war a jàpp ñoo koy seetaan ndax damay faral di wax ne li ëpp ci waajur yi dañ koo bokk li ëpp ci waajur yi dañoo bokk daara seen i pokkutaan yenu seen i yitte maanaam li nga bokk sam pokkutaan nag li nga yenu bu naree daanu boo ne ko ñuy aw la nekkoon ca pokkutaan mënu def day wadd loolu moo waral léeg-léeg ñu ñëw seen àllu jégg na bëggoon nañoo indi fajiri waaye dañoo am facture courant bu cher mooy facture bi laa yenu dama laa bokkoon moo tax bi facture bi ñëwee ma bàyyi la jël facture ba man de wax dëgg yàlla bëggoon nañoo indi faj gi waaye daal maanaam ak ordonnance lañ am temps yi daal wéri dafa bari loolu ci kër gi sama soxna daa tëddoon nangam mooy lan mooy yitte yooyu laa yenu waaye yow bokkoo yow dama laa bokk tamit nit ba ma dal doog a ñëw ci yow loolu mooy jafe-jafe yi am ci daara te wax ne mboolem ñi ëpp ci waajur yi li nga xamal ñàkk yitte woo gi ñenn ci waajur yi mbokk nañu ma baal am nañu yitte woo alquran bëgg nañ ko lool waaye nag ak di ci def seen yitte waaye am na ñu ëpp nag melul noonu moom ñëpp melul noonu day wax ne ñu bari ci ñun ci waajur yi buñ jaaree daara ji balañ faa jaarati kenn du xam kañ la doon buñ jaaree ci daara ja balañ faa jaarati kenn du xam kañ la doon am na ci waajur yoo xam ne nemmat moo leen indi ci daara ja nemmat fii jàmm ngi xew duñ jaar ci daara ja am accident lu leen naqari moo leen yóbbu ci daara ja bokk noonu am na ci waajur yoo xam ne buñ tukkee ba ñëw mën nañoo ñëw ba dellu duñ jaar ci daara ja soxna su ñëw fa de lay naan nga sëñ bi de moom bëggoon na fee ñëw lool de waaye daal yittee bari ba mu actee liggéey ne taxi ba mu amoon rek léegi moom bitig ba mu amoon ca xaayira réglé naa ak moom machine wal ba mu am ca corniche sëñ Modou réglé naa ak moom maanaam fu ko ñor jaar na fa yow nag da nga koo defee ñor mbokk yi nañu xoolaat suñu diggante ak daara nañu xoolaat suñu diggante ñu jàppe daara maanaam valeur bi ni ñu ko ñàkk a joxe wàccuwaay bi mu am lañ ko joxut dama koy faral di wax ne même booy xool jàngi ñi jàngi ñibbi ci nga koy xamee fii tey xale bu jàngi ñibbi tey bu xëyoon rek ne yaay jox ma sa bassin ma masal ko tey ma am problème maanaam bassin man sa dara lu baax fi ni booy xoolee ñu jàngi ñibbi dañ naan ne dara lu baax dem ci daara ji jigéen ñi te moom mu baax mi dem ci daara ja sa daal yu baax mi dem ci daara ja sa dara lu baax daal dem ci daara ja maanaam yow yaa ngi woon xale bi ne ko kon tey amul solo tey nga jëm maanaam yu ñàkk solo yi nga fa yóbbu bokk yi loolu du gisin de image boobu la ñuy xool ci suñ daara bi maanaam suñ daara bi bu solee yëre bu baax sax dañuy daal di wakkante waaw moom suñ daara yi moom temps yi moom suñ daara yi moom ñu dara de waaye sëñ bi yow mais sëñ bi gis nga bassin bi mu sol mais sëñ bi sëñ bi moom fu mu jëlee oto waaye oto la yor bi waaye ndaw maanaam sëñ bi jumtukaay yi nga xam ne yàlla ko tasxiir yàlla ko tàggatal ko jaam ñi suñ daara bi ab jaam ni jaam ñëpp nga jàpp ne kon gaa yi war nañ ci am waaye suñ daara wuru ci am loolu nañ ko moytu waajur nañ ko moytu nañu gën a góorgóorlu ko na jàpp mbokk yi li war a am bu amoon suñ daara du jaaxle donc yi toog tey masha Allah góor ñeeg jigéen ñi yàlla barkeel ci yokk bu korite ñëwoon korite bu ñëwoon xale yi tey ku nekk indi genn ganaar laa wax de genn ganaar mu indi ko signal yu seen wallaay signal yi koore gu neex lay am day maye ganaar genn laa wax de waxuma ñaar xale bu indi genn rek signal yi day maye ganaar xale yi toog bu doon tey tabaski yi jub si am na ci ñoo xam ne mën nañoo jënd xar jox signal yi ñi ko man bu ñu ko defoon day yeew ay xar ñi ko mënut def ko individuellement bu doon ñaar ak ñett dagane ne ñu de dañoo war a jéem a taxaw signal yi mu am xar mu baax ñu daan li wax daan ñaar ak ñett ñeent dajaloo jënd xar mu baax bett ko signal yi mën nañ ko kon day yeew ay xar waaye dañ ko def de am nu ñu defar dañuy bàyyi ba tamit ñu naan waaye sëñ bi de ndeysaan xar ci way man de sëñ bi waay wax dëgg yàlla ñeewant naa ko lool de bu du dee ba rey xar suñu dem mooy lan mooy kon dañoo war a bàyyi xel kon mbokk yi nag démb moom daaraa yoroon lépp suñ daara bi démb laa wax de démb ku jaaxle ci ab dund suñ daara nga daan dem sàq njuróomi mi dund da daan jeex ci kër yi suñ daara yi xet ñi nit ñi suñ daara moom lañ daan jox xarit tabaski yi suñ daara mboolem xeet teranga yi moom lañ ko doon jox mbokk yi ñu ko gëm a amoon ci façon war na ko tool àllarba ci wet yëpp loolu la am taxawaay yooyu moo am mbokk yi li ñu tuddee ak fay nag yàq na lu bari ci misaal bu ñuy fay 30 000 francs 30 000 lu muy doon mooy 30 jours yi bu 7 000 francs waaye bu 7 000 francs 1000 francs yi nga añ ci reer ci ndekki ci
fay ci sëñ daara bi fay ci courant bi fay ci location bi fay ci gardien bi fay ci mi daan lay toggal fay ci mi daan mi lay fóotal fay ci mi daan mi fobeere ay waay yii 1000 francs sa kan 1000 francs sa kan 1000 francs sa kan loolu mbokk yi nañu bàyyi xel ne kon il faut ñu jéem a góorgóorlu taxawaay bi war suñu digganteeg daara ñu def ko yëg-yëg bi war suñu digganteeg daara ñu def ko jàpp gi ci war ñu def ko mobilisé wu rawat na jamono yi ñu toll bul xeeb dara boo amee sa saaku ceeb indi leen sañaal yi boo amee sa bidon diw indi leen sañaal yi aajo woo na ko lool de daara ji ak foo aajo woo li yéeme mooy daara ji mënul fu mu toll di yokk xam nga daara ji mënul fu mu toll di yokk te yokk yi am léegi moom ay yokk la woon yokk yañ xamoon mooy dañ naan at mi kat yokku na nangam waaye juróom benn weer yi yokku na nangam juróomi dërëm wala fukki dërëm waaye du yokk par bis mbokk yi xool leen diw gi li mu yokk diw gi est-ce que yéen a ngi koy seetlu diw gi moom par daa mel ni par bis la yokk saa boo demee ñoo yokku na loolu lu yéemee la mbokk yi lu ma tabax nag la maanaam fañ jëm ak askan wi kenn xamul lu mu te li yéeme mooy xas nañ ko gëm ba nga xam ne jàpp na ne mënut a ñàkk suñu dund doon te baaxul si ñun waaye adapté nañ ko suñu dund ba jàpp ne mënu cee ñàkk léegi mënu cee ñàkk ceeb bi noonu yi nga xam ne mënut a ñàkk noonu moom dañ koo yokk ba loxo du ko laal nga ne farine ba mburu ma ñu yokk mburu ñu ngi bëgg a yokkaat dégg naa yàlla ñu jàll musal xam naa njëwee ni moom danañ gerew waaye mbokk damaa wax dëgg yàlla mat na ko nag maanaam mat na jamono jii fii toll kenn ku nekk sa kër ga nga yor xam nga ci dara affaire nag kon ci yor mbooloo te bu dee sa kër yow dong bu la neexee nga ne tey añ amul bu la neexee nga ne reer amul waaye sañ àlliw sañul loolu moom bu doon sañ àlliw njabootam képp mën naa xëy bis boo xam ne dinaan tey caafa fi am caaf ñu boxam suñu caaf añee naan suñ ndox tëdd sañ na ko boobaa mook soxnaama ci doomam waaye njabootu jàmbur gi sañu ne leen ne tey añ amul fi wala tey reer amul tey añ amul fi wala tey reer amul sañu ko kon bokk yi faaw ñu bàyyi xel ne kon dañoo war a taxaw ci li mu tax luñ gën a mën a jàpp ci daara ji mbokk yi moo gën luñ gën a mën a jàppale daara moo gën daaraa ngi ci ay jafe-jafe dafa nekk waxtu julli yi jot na mbokk yi xam naa ne ak barkeelu la woon guñ doon indi rek ñoo ngi jégalu baax a baax lu ñu jub ñoo ngi koy sant yàlla lu ci dëng ñoo ngi koy jégalu suñu borom tabaraka taala ca xam ne mu jub ak mu jariñ rek moo nekkoon suñu yitte yàlla yàlla boole defal tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu